Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. Voilà, kon nag ñu daal di démarrer li nga xamante ne mooy sama fun show toujours à la Voile d'Or. Merci de nous rester fidèles. Kon nag maa ngi nii taxaw ak coach qui va nous expliquer comme il l'a vraiment toujours bien fait li nga xamante ne mooy jeu yi pour xale yi comprendre waaye tamit yéen ñi nga xamante ne yéen nekk seen biir kër ngeen comprendre te pourquoi pas c'est un jeu boo xam ne boo leen demee plage wala ngeen dem week-end mën ngeen ko def ak seen ay doom papa yaay yëpp mën nañ foog xale yi vraiment. Kon nag tey ci biir sama fun show lii nag mooy maanaam benn course boo xamante ne dañuy teg leket indiwaat aada ak cosaan coach indiwaat li nga xamante ne mooy kook mu tuddul tànk ndox ana ni xale yi di tànkee ndox tey coach. Alors comme vous avez vu xale bu nekk am na benn kook xale bu nekk am na benn leket course bi mooy ku njëkk feesal leketam ci ndoxu géej gi lañuy daw tànk ndox ak sa kook daw si ñëw sotti delluwaat dem tànk c'est un travail d'endurance mais de concentration concentré wu mbir mi mën nga jiitu ci ndox mi tànk daw si di ñëw ëppal ba mu daanu alors suñuy doom yi c'est un exercice boo xam ni dina travailler seen endurance mais aussi dinañu travailler seen concentration ci biir ndox donc tànk ndox avec des lequettes et des coques pour dellu cosaan. ñu delloowaat li nga xamante ni mooy aada ak cosaan kon nu may def mooy damay dem coach léegi nii dem retrouver ki nga xamante ni mooy Toch ñu daal di pare décompté te Toch sànq def nañ ko li ñu mën a conseiller xale yi mooy mbir mi daal na nga am fond parce que boo teelee dem sa doole day jeex. du course marathon la xel la laaj ak xalaat teey tekk ak teggin ki gën a yaru mooy gagné yar la laaj ak teggin. yow de amoo condition. amul buuxante amul puusante tànk sa ndox ñëw sotti bu la neexee mu nga guuxaale ñëw sotti yàbbi waale. ndaw wax xorom alors on va tout de suite décompter li nga xamante ne mooy jeu tànk ndox 5 4 3 2 1 top c'est parti. dafa nekk ren benn innovation boo xamante ni ci biir sama fun show comme ni seen petit gallé amee seen petit gallé bu mag ak bu ndaw noonu la xale yi tamit amee benn jeu boo xam ne mag ñi la avec les juniors comme je les appelle gis ngeen ko ñu ngi doon di tànk xale yaa ngi tànk te kafuñu attention. tekk la laaj ak tey concentration maximale. avec de la rigueur sûrement mais prudemment quand même hein. Prudence ndànk par ndànk allez. C'est pas la course, c'est pas la vitesse, ce n'est pas un peu la précipitation, c'est la concentration. Il faut une petite vitesse quand même. Oui, ça reste une course, mais le plus endurant est celui qui va gagner, c'est celui qui va être plus concentré. Voilà même ni ngay sottee dafa war a ànd ak harmonie. moment yi la ñu gën a soxla courage moment yi ngay gën a yàqamti bu kenn sonn bu kenn jaaxle
Très bien. jom moo fi des jom fi mu toll nii ku gën a am jom mooy gagné jom. amul Alors, solo, allez, amul allez, solo. allez. dem concentration dem. am na koo xamante ni vraiment je pense que leketam léegi mu fees. allez fils. Attention. courage góor baax na jigéen baax na. Alors xamaguma kan mooy gagné mais troisième leket bi mooy leketu Mansour gis ngeen ko Mansour regardez comment il fait. Attention Mansour bu defee 2-3 aller-retour mun nañ wax ni. allez Aïssatou. mun nañ wax ni c'est le prochain gagnant attention. noo tudd. Adjana. Mansour a ngi daw Mansour a ngi ñëw. il est très concentré. ñaar la dese allez. yaa ngi wax Mansour mais Aïssatou mii yàlla bu ko cat dugg. nee na leketu Aïssatou. le leket de Aïssatou yàlla bu cat dugg. attention. attention. xale yaa ngi def liggéey bu am solo dans la discipline. encore quelques allers-retours. ça sent très bon par ici. courage Aïssatou man yow laa faral allez dawal man yow laa faral courage courage ah Mansour man yow laa faral léegi Aïssatou laa faral mais. Toch a ngi ruube xale yi wul leen Toch. allez Mansour a ngi allez. ruube xale yi. attention. il est en train de Allez, ralentir Mansour, parce que c'est pas évident. laaj na li nga xamante ne mooy endurance bu am solo mais xale yaa nga ca. Mansour a nga ca Mansour a nga ca. Mansour a nga ca. allez. courage. alors gis ngeen ko leketu Issa mu ngi nii. leketu Thier a ngi nii. yàlla allez. Serigne Mansour si borom daara ji. gaawal. alors Mbaye. leketu Mansour léegi mu fees waaye leketu Aïssatou tamit tuuti moo ci des. borom sañse bi borom dara bi borom daara ji. Serigne Mansour si borom daara ji. yow rek laay topp. attention. yow rek laay topp. ça sent déjà très bon entre Aïssatou et ki nga xamante ne mooy Mansour. allez Aïssatou et Mansour. et c'est le gagnant. Bravo Mansour. attention deuxième. attention deuxième. kan moo nar a nekk deuxième. attention deuxième. ça sent très bon. très bien attention. et c'est la deuxième. kan moo nar a nekk troisième attention. alors gis ngeen ko lekkatu Dambay. alors y a Mohamed qui est là y a Issa qui ne lâche rien. ay xale ngeen daw leen tollagoo leen foo leen sonn. mais Toch xale day sonn de te xale day sonn de. maa ngi leen di encouragé. voilà maa ngi sama xel ak sama xol yëpp a ngi ci yéen. xam naa yéen a topp leen. alors gis ngeen ko ça fait presque 10 minutes que xale yaa ngi dem di def li nga xamante ne mooy tànk ndox. on a déjà 2 gagnants qui sera le troisième gagnant c'est ce qu'on va regarder tout de suite. et je pense que ça sent très bon y a Issa qui est là lekkatu Issa. y a Mohamed qui est fatigué xale bi sonn na mënatul daw. Mbaye. là il récupère doucement et lentement allez Mohamed. allez y a Dambay qui est là. Dambay xaw na sonn nag Dambay ngi dem de mu ngi def li mu mën. attention Mohamed. il a 2 allers-retours pour Mohamed bu nekkee réussir na ko moo nar a jël troisième. c'est entre Mohamed et mu ngi nii. ana Mohamed sama turandoo. Dambay. allez Mohamed yow rek laay topp. yow rek laay topp Mohamed. attention. courage Mohamed. yow rek laay topp. attention. mu def benn. allez. Anta Mbaye. ça se joue entre Anta Mbaye et Mohamed. je pense que su ma juumulee ça sent très bon. ça sent très bon du côté de Mohamed.
est bon. Alors xale yaa ngi nii sonn nañ lool. voilà kon nag ñu nekk ak ki nga xamante ni mooy le champion gis ngeen ko tasa nga nii di ko fompal di ko sibooru waaye du la teree dem ndax xale du mag te mag it du xale. kon nag il s'appelle Mansour il a 13 ans il nous vient de Ngor tey Toch Mansour vraiment moo jël li nga xamante ne mooy ndam bi ci tànku ndox. Mansour borom Ngor borom Wakaam borom fukki pënc yeeg ñaari Mansour nañu waxante dëgg da ngaa xon. noo xoowee. liggéey kese. lan liggéey kese. Mansour man damaa jékki-jékki rek gis sa leket fees am na foo jaar. non jaaruma fenn liggéey kese. mais noo liggéeyee kon. noo liggéeyee naka nga ñafee leket gi gis nañ la nga daw xam nga tànk discrètement jékki-jékki concentré wu naka nga def tey ba gañ. concentration bi moo si ëpp si ma def ni may téye lii may tànka daw aller retour këpp nanka rek mu bañ a këpp. alab lébu. vraiment oññee ko aller retour comme noonu rek concentré wu. pour mu bañ a këpp. noonu la may def. kon nag après Mansour on va prendre aussi Mouhamed nañ ñëw fii voilà nañ ñëw ak Aïssata la petite Aïssata c'est la deuxième taxawel nii sama wet. vive les femmes Aïssata vive les femmes tey nag moom jigéen ñi daal dinañ kontaan parce que xam nga bii passé tamit kenn du leen bàyyi ci ginnaaw quoi yow tamit mbirum tànk ndox bi Aïssata bëgg naa nga wax ma ñaata at nga am. J'ai 13 ans. Tu as 13 ans Aïssatou et tu habites où? À Ngor. À Ngor mais yéen waa Ngor yéen da ngeen ko waxante yéen nu mu demee noonu. ñoom ñëpp ay Ngor lañ. xam ndox quoi xam ndox. yéen a gañ a bàyyi waa Wakaam. yow depuis kañ yaa ngi xam ndox di fay xam ndox mën ndox. bàyyi waa Jokkul kaw. dama dégg ñu ne lépp yu ñoom dañuy judd rek gars yi dugal leen ci ndox quoi ñu mën Yoof. Moi c'est pas pareil, c'est bientôt 4 heures. yéen waa Ngor kese ngeen gañ. alors aujourd'hui naka nga dundee tey sa deuxième bi vraiment est-ce que yaakaaroon nga di nga jël deuxième parce que affaire bi serré woon na de. Je n'imaginais même pas être deuxième. Je pensais être la dernière peut-être même. Mais pourquoi dernière ma chérie? Mais quand on fait un sport, on doit avoir un mindset très fort, se dire qu'on va gagner, se dire qu'on est là pour prendre la première place. Oui, mais j'étais trop stressée en fait. Tu étais un peu stressée. Et à la fin, en fin de compte, tu as pris deuxième. Oui. Hein? Oui. Et à l'école, tu fais quelle classe? Sixième. L'année prochaine, 5e. Ah, tu as une bonne moyenne, j'espère. Oui. Alors, est-ce que tu es une bonne élève? Abordable. Abordable. Voilà, en tout cas, je ne sais pas si c'est abordable ou pas, mais en matière de jeu, vraiment, foog ngeen xool ko seen xel dem ci moom suñu ngeew bu ndaw bi benn ngeew borom lébu ngeew nañ am. Et puis elle communique bien ah. bu ñu jógee foofu noonu dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy suñu troisième bi. mooy Mouhamed. J'espère que sànq moo nekkoon sànq. waaw alors démb moo nekkoon natation voilà moom moo jëloon number 1 tey nag mu jël troisième. moo koy démb yaa gagné woon. tey nga ñëw jël troisième. adduna nii la. chaque jour lay neex waaye chaque jour yaa ngi ci 3 premiers naka nga dundee course bi ak ban moment moo la gën a marqué ci biir course bi. man dama gëmoon ne naa jël première rek. da nga gëmoon. gëmoon mais benn naa ko instant waaw gis nañ la nga doon dox. da nga sonnoon. sonnoon naa waaw. mais ma foog ne ñu ne xale du sonn. xale dina sonn kay. waaw kon ñuy wax xale du sonn kon ñoom dañuy wax. da nga koy liggéey rek. da ngay lekk kaani. man. déedéet. da ngay lekk limon. waaw. ndeysaan. expert ay wax. li ngoom yeeg yu saf yeeg madd yeeg yooyu heure yi lay feeñ wàññi ko dee ko def tuuti par tuuti dégg nga mais courage quand même dina baax beneen yoon en tout cas tu es à féliciter parce que tu fais partie des 3 premiers kon loolu c'est à féliciter est-ce que yeneen jeux yi ñëw ñu ngi la ci xaar nga ñëwaat indi beneen facette ñu gisaat Mouhamed bi ñu daan gis Mouhamed bi daan jël paie à chaque fois ah. non Mouhamed moom peu de parole wax ay waxam bariwul kon nag ay waxam bariwul voilà mu ngi noonu kon c'est l'émotion alors tos ni ñuy def nag mooy on va tout de suite aller retrouver ki nga xamante ne mooy coach Matar ngir mu wax ñu xale yi lan mooy seen deuxième jeu wala nag dañuy dem tout de suite sans plus tarder seeti mag ñi yox la